billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziar Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi ngeen gi famille Kipango lëm yi ñu ngi ngeen gi famille Kipango lëm yi ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe bundu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor su ko defee mbokk yi ñu ngi ziare bu baax waa Kipango Xuja Tàkku Njaay bu kër Balla Sëy ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom waaye ñu ngi ziare bu baax sama xarit Balla Poobar dëkk ca Tamba maa ngi koy ziare bu baax di ziare Cheikh Diouf responsable politique bu département bu Mbour soppi sunu Sénégal lëngoo taxawu askan wi ñu ngi koy ziare bu baax ak mboolem lu ne ci gannaawam mbokk yi seen xarit Mouhamed Diop dellu siwaat na fii ci Kipango cosaan ak aada ngir amal wuppa wi di ndundat su ko defee tey dinañ ñëw ak yéen ci njanaaw waaye ban njanaaw
muy njanaaw li ñuy wax ngortaan tey ci lañ bëgg a def waxtaan ak yéen ku ñu fàttali leen tey nag gunge na waxtaan wi di sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba jamono ji ñu nekk nii ak yéen mu ngi ci Touba yow mi nga xam ne soxla nga ko sëñ Cheikh Mbacke nag dana yëngu ci wàllum faj ci garabu nit ku ñuul waaye dina yëngu ci wàllum suqali doomu aadama ju dugg ci lum xamut mbaa ñu dugal ko ci lum xamut maanaam nit ki liggéey ko wala muy jéem loo xam ne sotteegul dina yëngu ci ñaanu kurus waaye dina yëngu ci ñaanu sunguf ak reen sëñ Cheikh Mbacke Kassé nag yow mi nga xam ne soxla nga ko da nga koy woo 76 223 78 95 wala nga woo ko ci ndomb bi nga xam ne wéefam la muy 76 021 62 35 maanaam 76 021 62 35 wala 76 223 78 95 nga jot sëñ Cheikh Mbacke Kassé mbokki su ko defee ñu ngi ziare ñëpp beneen yoon di leen ñaanal jàmm di ko sant ci yéen di sant bu baax tey gërëm ci di jóg ci wàllu montage bi maa ngi gërëm bu baax waa Kipango kaddu magi démb ca bopp ba di sëñ Modou Gueye di leen ñaanal jàmm ci waxtu wu nekk mu mel ne altine jëre ñëwoon nañu ak yéen ci kaleeru bët tey ñu fas yéene dugg ak yéen ci njanaaw lii di ngortaan nag ni nit ñi amee ay xeet ci seen biir noonu lañ amee ay xeet ñoom it ci seen biir mi njanaaw yi war a def njàngat bu rëy ci moom ne àdduna lu waay man rek am na ku ko tële waaye loo manut am na ku ko man loolu nag bi ko yàlla defee ci doomu aadama yi law na ba ci yeneeni mbindeefam ndax mbokk yi umpulewu leen ne waxoon nañ ko ne am na njanaaw yoo xam ne yemuñu ci di tàgg ci ay garab ci kaw waaye dañuy tàgg ci am lëm ñu joxe ci niral maanaam exemple càkku leer na leen leer ne begam boobu manta góor garab te ci am lëm lay neen mbooleem baram geeni guddi yi comme ni ñu ko waxee ci aw lëm lañuy nen lëm mi lu koy yett mbokki ñu ñëpp ay doomu aadama lañ waaye ndax ñëpp ñooy yett gën ak kuur ndax ñëpp ñooy yett këll tontu li mooy déedéet de ñan ñoo ko yett ci biir nit ñi muy xeet bu ñuy wax lawbe kon suñ seetee ci yonent yi sax daf ci amoon ay lawbe ñoo xam ne ay yettkat lañu daan yëngu ci wàllum bant ñii ci wàllum weñ ñii ci wàllum ngelaw kon ngortaan moom mooy lawbe ci njanaaw yi lu tax mbokk yi sikki sàkk amul ci ne moom dina xëy nekk ci ay garab di yett ba mu bënn te ndeysaan fekk na moom taxut kan moo tax ngir njanaaw li nga xam ne dafa war a tàgg cim lam ni moom te mënalut ko boppam ñoom la ko yàlla indil mbokk yi ngortaan ci boppam rek ci lañ xaatir ba liggéey ci sémmiñ ndax moom booy seet bopp bi dafa am ñaari pila yoo xam ne ñoo nekk ci biir bi seq yuuram waaye di dooleel ak begam kattan jooju ci bopp bi la ko yàlla def nga xam ne gis nga ci dóor garab gi yow nit ki jàpp ne yaa ko ëpp kattanu jëmm di nga dégg këkkëk joo xam ne sa benn cër mënalul la ko yow li dul nga jëfandikoo weñ mu ne ca rek te léegoo léeg nga gis garab yoo xam ne cooy bala ngaa daj am lëmam waaye du tàyyi te du xàddi
dina ci nekk di dóor muy wàcc par bant te lawbe bu mën a gor la ndax soo ko bàyyee xel ak bégam fi mu war a dóor garab gi ba pax mi di dem daf ko xam te dafa xam nan lay yette pax mi ba pax mi sotti tëbu rek di dóor ci digg bi muy dem déedéet dafa xam nan lay dóoree ci wet yi di dóor ci wet yi muy dem ba noppi day loqati bant yi di ko génne mbokk yi ngortaan du ñàkk kuy laaj moo tax suñ maam yi tamit ñu am xam-xam lañ ndax garab ci tur wi la ñuy jaar moo tax yow mi bëgg xam-xamu garab da ngay déglu tur yi xam lu miin ci wolof bu fekkee baat bi yàquwut xam nga gor ci wolof xam nañ ko dañ koy def semmeñ da koy def garab waaye comme moom loolu mooy liggéeyam xoolal ni ko wolof tuddee ngortaan mbokk yi picc mu ñuul la bopp bi am lu xonq donte am na yeneen i xeet waaye boobu moo ci gën a ràññeeku ci suñ boor yi ñu nekk mu doon picc mu diggu doomu romb na picc romb petax te it yàlla daf ko may mu man garab gis nga ni nga mën a sante lawbe liggéey ci garab mu man ko yéegee nu ko neexee nga xam ne sooy seet tey waa Sénégal gi maanaam nawet ci système bi ñoom maasu ngortaan goog di yéege garab noonu la ñuy yéege potu làmp xanaa nag ñoom ay nit lañ dañ ca boole matukaayu buum yu leen di téye waaye xool ko moom day tong ci ñaari tànkam yooyu janoo garab bi di dóor bopp bi te tànk yee koy téye mbokk yi ngortaan ndax nit ñi dañoo jàpp ne garab gu ko neex rek mu yett ak li ko yàlla yónni muy yett yëpp déedéet de daf ci boole xam-xam bu mat sëkk boo xam ne période bi nga xam ne ñoom ñi muy yettal ñëw nañ pour war a nen ak ci garab yi ñu ko taamu ci la leen koy yettal ñu fàttali leen sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba di yëngu ci xam-xam bu xor di séeréel piir nag yow mi ñu liggéey ba xamoo foo nekk jokkool ak moom yow mi bëgg ay këyit mu të mbaa nga dem ba bitim réew lijjanti këyit yi të la mbaa nga am faru rab mbaa coro ba yow mi yor doom ji sawlal ba doon magum jëmm waaye yow mi nga xam ne sa yaram sukur da cee ne yow mi siti jaaxal lool doy naa ci seede ndax gis naa ku garabam faj ci siti gu doy waar sëñ Cheikh Mbacke moom nag yow mi nga xam ne bëgg nga ko jot da nga koy woo 76 223 78 95 76 223 78 95 76 223 78 95 wala nga woo ko 76 021 62 35 maanaam 76 021 62 35 nga jokkoo ak moom sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow mi dëkk Touba nag woo ko su boobaa rek di nga xam ne kan mooy sëñ Cheikh Mbacke maa ngi nii lay wax te kuy nëbbatu it du ko wax mbokk yi ngortaan du ñàkk ku daan gis picc mi rek te xamul njanaaw li mooy lan xeetu njanaaw ak lan ci lay dund moo tax mbokk yi ngortaan day njanaaw lu bari xam-xam yàlla def ci moom xam-xam bu toll ni fi toq yi war a nen ak garab yiñ ci taamu fi coy yi war a nen ak garab guñ ci taamu fi jëg yi war a nen ak lépp mboolem picc mi ba ci bàqaar yi yëpp nga xam ne baram ngeen guddi yi lëm yi ñu war di dugg bu ci nekk waxtu nenam da koy xam yettal leen garab yi nga xam ne ci lañ ko taamu di def moo tax kenn du yàlla moo ne mënoon na fee nekk kéng ba sonn te pax ya du jëriñ dara ay kon du am xam-xam moo tax xam-xam bi mu am mooy
ndax nit ki soo ko bëggee defar loo bëgg mu gërëm da nga koy defal lim bëgg moom xam gim xam ne moom la yàlla yebal ngir mu dimbale ñi seeni dëkkuwaay bu leen di tabaxal leen tabaxal liñ bëgg tabaxal leen ko fiñ ko bëgge mbokk yi ngortaan xam-xam feeñal na bu wér ne yow mi mettiti bopp sonal lool bu tar saa boo duggee ci àll dégg muy yett mbaa nga gis ko te mën a toog ci ron garab gi muy yette baax na soo ko mën garab gu la jege toog fa wéer fa sa ndaw nga dégg muy dóor di génne ba nga toog ba déggatoo ko keroog nga tàggoo mettitu bopp mbokk yi ngortaan dëgg la iigul mën naa jàpp muy jaaxaay waaye gis nga moom bi tànkam yooyu saabu na ko karab ci bopp di ŋaat mooy ni muy def bopp di dóor tànk yi ni ko yàlla liggéeye bu jàppee du bàyyi moo tax jëmm joo gis yàlla boppam ca monte àttan na ko waaye begam ba léegi mu ñëwee biir moom biti la beg bi gën a ñëwee xam nga am na yoo xam ne buñ la màttoon nga koy waaye kaw gi ni moom nag yàlla dafa def beg bi ci kaw la gën a ñëwee maanaam dafa ñaw ci biir ñaw ci biti waaye kaw gi moo gën a ñaw ndax semmeñ weñ gi dugg ci biir pàcc bi soxlawuñ ko waaye la mujj ca weñ ga lañ soxla ndax mooy tax garab yi daanu moo tax moom begam dafa ñaw kaw gi bu dóoree garab tël day am yoon ba noppi doy waar gi nga xam ne doy na ko waar mooy location bi maanaam lëm bi muy def ngir moom wala lëm gi muy def ngir keneen gannaaw bu demee ba gis ci garab gi mu ko war a def fan la ko war a def ci garab gi mbokk yi loolu lu am solo la mooy seet dëkkuwaay bi balaa nga koo tabax xam nga li tax ñun doomu aadama ñu war a seetaat suñ dund bu baax jafe na nga gis picc mu mënta léem nit ndax daf ci am njanaaw yoo xam ne dañoo mën a léem fuñ xool bëgg faa nen danañ fa nen waxtu bu léem bi noppee bañ nen fa dara du ko laal te tojul loolu nag feeñ na ci jamono xare bi màkk am na picc mu nenoon ci biir xare bi nit ñi xare ba sonn te kenn laalu ko naka noonu ramatu picc sëriñ ñaare mu tàgg ci biir néeg te dina tojal ba du ay doomam naaw kon ngir nga xam ne ngortaan picc mu bari xam-xam la mooy bu xamee ne tey caku yi ci iir gii lañ war a tàgg ndax dafay ñëw ci suuf rek bënnal leen ko ba ngisi lu ñëw rek dugg jël seeni nen est-ce que noonu la koy defee tontu li mooy déedéet il faut mu seet garab gi wër ko naaw tiim ko seet location bi mu war a gas bu dee moom ak bu dee keneen la koy gasal ak njanaaw la nga xam ne moom la programme gasal seen dundin lan la mu door koo gas am na nag ay sax yu muy lekkaale ci biir garab gi ndax moom yàlla daf ko mooy dégg-dégg mboolem garab goo xam ne dafay dund te sax ne ci biir dina ko gor ba génne sax bi jël sax woowu moom mu génnee ko ngir bañ sax bi yàq garab gi li gën a am baatin ci dundam ci buntu boobu la ko yàlla def moom yàlla may na ko dégg-déggu sax wu ne ci biir garab di yàq garab gi dina ko gor dina gor te day xam bën bi fi mu koy dóor tap ba loqati sax woowu ngir bañ mu lor garab gi moo tax ngortaan faaw nit ñi ràññe li muy gor ngir dëkkuwaay ak li muy gor ngir dimbale garab gi ba li ko war a lor du ko lor ñu fàttali leen bu baax gu ngeen waxtaan wi tey di sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba te jamono ji muy yëngu ci wàllum faj ci wàllum nit ku ñuul yow mi bëgg ubbeeku bayre bu amul gàkk ci yow waaye yow mi nga xam ne dangaa yor jabar joo xam ne naka nga sant mu romb la fi adem ay bagaasam nga bëgg koo teg yow jigéen ji jëkkër jafe waaye yow góor gi nga xam ne it jabar daf la jafe yow mi nga xam ne liggéey boo am ba def ci yaakaar da ngay xëy ñàkk ko yow mi yore waruwaay bu ñu yàq
wala yow mi bëgg def kaaraange sa waruwaay gannaaw yàlla na nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé mi ci 76 223 78 95 76 223 78 95 wala 76 021 021 6235 maanaam 76 021 62 35 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé. mbokk yi ngortaan gannaaw boo xamee ne dafay gas ngir sax buy yàq garab mu génnee ko bokkul ak gor gi muy bënnal yeneen njanaaw ni moom ngir ñu man fay nen muy picc mu ñeme njaboot lool am yitte ci li muy def ndax saa su xëyee mission lay dox suñu bàyyee xel ni ki jamono Musaa Njubuli nga xam ne picc la mu daan jàllale ay xabaar moo tax ci taarix boo ko jàppoon moom ci ni ko yàlla binde amul sax butit moo tax ay mbiram gaaw ci jokkale ci mbirum noob moom Musaa Njubuli naka noonu ngortaan mi lu am yitte la ci mission bi nga xam ne moom la ko yàlla binde maanaam jàppandal gi muy jàppandal picc yi war a dëkk ci lëm ni moom te mënaluñ ko seen bopp mbokk yi ngortaan saa su lëmee am lëmam ba nen ci ay doomam moom su leen di jox lekk gis nga taxawaay bi muy taxaw ci buntu pax mi di leen ko yor yan la ko doon bëgg a nirooleel toq ndax day tay moom nag aw tayam ñaara mu sori waaye ñaara du sori te it duut na day dugg ba ca biir ngir jox doomi ñu lekk comme ni ko yenn picc yi tàgg di defee noonu la koy defee day ñëw na tap ci buntu pax mi jël gémmiñam jox ay doomam ñu lekk bu jigéen bi it moo gën a mën a sonn ci njaboot niki bu góor bi ndax gannaaw su boof bi tojee ba noppi bokk na ci ne bu dee xont moom moo koy gën a def ndax nag loolu ni ci nit ñi di dundee bari na yenn ci njanaaw nu koy dundee ne yaay bi waxtu nekk doom yi moom la ñuy gën a jege su ko defee ngortaan mi dafa bokk ci xeeti njanaaw yooyu mbokk yi ngortaan ñu bàyyi xel ne dafa am benn social bu muy def ci digganteeg ñoom njanaaw yi nga xam ne ñoom lay faral di yettal aw néeg ngir ñu di ca tàgg pour nga xam ne kenn du yàlla dafa am benn relationship bu nekk ci diggante ñi nga xam ne ñoom lay defal li ñuy def gannaaw yàlla niki càkku niki bàqaar niki toq jëgg gis nga ñooñ ñi nii ak yeneen yu mel ni ñoom nga xam ne ci lëm la ñuy tàgg te wér na leen defaluñ ko seen bopp dañoo am cër ci moom maanaam amuñu ak moom benn xaar ma yàlla ndax xam fi mu leen féetewoo mu soree fa lool nag ak ñun doomu aadama yi nga xam ne léegoo-léeg gis doomu aadama boo xam ne ka ko amal njëriñ moom lay gën a sàggane ki ko amal njëriñ moom la gën a sàggane mbokk yi ndax ngortaan mi noonu lay dundee tontu li mooy déedéet de moo tax mbokk yi ngortaan li tax mu am solo mooy dafay njanaaw loo xam ne ci biir njanaaw yi nga xam ne ñooy naawandoor ak moom rawatina yii ñu leen wax ne ci seen dëkkuwaay moom moo koy gor dafa am cër ci seen biir nit ki am suufam kese maçon bi di gas di tabax ngay xuloog moom ndeysaan moom ñoom de loolu dalul leen ñoom xam giñ xam ki leen suñ borom booleen ngir mu leen di jàppale ci yenn fànn yi
dañ ko jox cër moo tax doomam mën ngaa gis seko mu ñëw jox ko mu lekk jafe ne sax nga gis ci xeeti njanaaw yooyu njanaaw lu ci mën a ñëw di toroxal doomam déedéet te it buñ gisee lu bëgg a sonnal doomam mën nañ koo weer ndax faaw ñu bàyyi xel ne amul sikk sàkk ne njanaaw yi def ci am yoo xam ne carrément dañuy boole benn ci seko day boole day des nga xam li muy wax ba ci jaxaat yi dafa am lenn ci xeeti picc yoo xam ne ci seen buntu pax yi garab yooyu ci la ñuy taxaw suñ gisul luñ xam ñoo leen di jox information am na sat boo xam ne bu ko picc mi defee rek fuñ mën a nekk dañuy dawal si waat pax mi mbokk yi faaw ñu xam ne yàlla du kenn du yàlla kenn xoolal ndeysaan ñoom ñi nga xam ne seen yaay dañ leen di jur ci pax suñ génnee di rëbb dafa am picc yu yàlla indi ñu taxaw ci garab tiimal leen àll bi di leen seetal picc yu ñoom maf yi di leen këf si suñ leen gisee mbaa ñu gis rab bu leen bëgg a jege picc yi defal leen sabine boo xam ne fuñ ci nekk ñoom dañ koy dégg bokkut ak ñii taxaw ci ñoom di séentu ndax jaxaat day taxaw ñaari tànki gannaaw ekkati yu kanam yi di séentoo waaye xam nga dafa gàtt am na picc moo xam ne ca garab ga la nekk te waxtu nekk dafa am symboliser ak ñoom di leen wax xabaar ñuy daw di dugg si kon noonu la ñuy gisee ku jugee fële bëgg a lor ak doomam ndeysaan picc sabal ko mu teel a daw lijjanti si ay doomam balaa ñoo loru loolu relationship boobu li ko may mooy xam giñ xam lim leen di jëriñ ñu bañ ko sàggane bañ ko cof ngëp ko ndem picc moom la war nag rawatina ñun doomu aadama yi kii kan mooy ngortaan njanaaw la moo xam ne ci li ngay gis da ngay jàpp ne bariwuñ te jafe na it ñu sot mennum pax ndax xam nga bu dee ñun doomu aadama yi dañuy jàppalante bu dee tan yi dañuy jàppalante ndax mbedd mi lépp luñ ci soxla def ci toxal ak yooyu ñoom ñu bëree koy def waaye moom benn bi nga xam ne moom mooy yett li muy yett moo tax jafe na nga gis lawbe tiim lu muy yett moom it di dóor fii kii di dóor fii loolu it ñoom it yombul leen du seen lépp lañ koy defee kenn mën naa tiim gën yett ko kenn tiim leket yett ko ndax bu leen fàtte ne xepp yi ñu yor di ko gasee ñaar mënuñoo subbante ci biir kon la wéykat ba waxoon mooy feeñ lawbe mooy yettub sabar waaye géwé la koy foot tëgg ko kon ngortaan mooy yettub garab waaye am sekoo koy dëkk mbaa am toog mbaa nangam ak nangam ñoo koy siiwal gi nag ñoo cay dugg di ca sat ñoo seeni doom ok ana lan la mag ñi daan jëriñoo ci ngortaan bant yami waddal bant yami génne ci pax mi di ko sànni bant bi mag ñi daan jëriñoo ci bant bi mu yettal lëm bañ gis ne am na njanaaw lu fa nen bant boobu lañ ko daan jëriñoo wuti naag bant bi nga xam ne daf ko daan tëcc ngir suqalee ko garab gi ndax sax wi bañ a laal yaxu garab gi ba yàqu ko garab gi dee kon moom xam na njëriñu environnement maanaam njëriñu garab ci dundin bi ndax yàlla may na ko dégg ba day sàmm dundam sàmmaale dundu garab gi ngir bañ garab gi dee ndax xam na ne dëkkuwaayam lépp ci garab la mbokk yi ngortaan muy njanaaw lu mën a gis moom it lu sori lool donte day xefee càmmooy ak ndeyjoor yow mi nga xam ne bëgg ngaa xam sémmiñ ak bindam xoolal boppam bi moom bopp ngortaan ngay xool nga wëlbatiku nga xool sémmiñ ak ni ko lawbe ba yettee kan moo ko yett lawbe ni moom kon lan moo tax pàcc bi doonul bant kon du ñaw kon bu lawbe yettee njuur mbaa mu jox ko tëgg dëbës mu yett njuur tëgg pàcc def ci dóor ko mu jàpp suñ koy fëgg sax li koy génne ak li koy dugal moom pàcc sémmiñ boobu du benn
te li suufe moo gën a rëy li ci biir moo gën a sew méngale ko ak boppam bi ni ko yàlla bindee. ñu fàttali leen sëñ Cheikh Mbacke Kassé gunge ne waxtaan wi tey yow mi nga xam ne say noon dañoo gemb jëm ci yow wala yow mi soxla gàllaaj ngir tësay noon yow mi war a doon góor gu tëb picc waaye yow góor gi nga xam ne danga am doom ju la réer wala nga am alal ju la réer wala nga bëgg gàllaajug sàcc jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 76 223 78 95 wala nga woo ko ci numéro USB bi muy 76 021 62 35 76 021 62 35 su boobaa rek di nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé yal nañu ko yàlla fayal. mbokk yi ngeen xool xeeti njanaaw yi booloo gi nga xam ne booloo nañ ko ak dimbalante ci seen biir ak xam-xam bi yàlla def ci ñoom. ngortaan mi ñu ci jël tey nag mboolem dundam da nga koy xool ci lawbe moo tax picc mu am bayre la ci biir xeeti njanaaw yi mu bokk ndax lawbe it dafa am bayre ci biir nit ñi. métier moom kenn ko man ci biir picc yi yett ku dul lawbe manut ko ba ci yenent yàlla non ma yettoon gaal ga dañuy wax ne moom lañu askanale lawbe yi dafa amoon bayre ci biir yonent yi. mbokk yi bëri na loo xam ne da ngay dégg ñu ne morsob lawbe de nàngam moo ne dunqam moom ngortaan mii ci ay yëf yëfaan mag ñi daan nañ ci def lu bëri rawatina boppam boobu nag ndax ku ne xam ne boppam boobu garab du ko të moom ngortaan du laal jana nag jana déedéet xoolal li mu xam kon ci garab giy dund la gën di man di dëkk ba ñàkk gis lu mu xam ndax saa bu ñu waxee nag ci lu mel ni il faut que nit ki dafa war a xalaat ne lépp loo dégg ñu wax ci mala wi rek wala rab bi wala njanaaw li dafay fekk mu doon ci coobare bakkanam bokkul buñ ko notee mbaa mu ñàkk pexe ndax ganaar léegoo léeg mu tiit guddi gépp waaye mën nga ko yoraat jàpp ko ndax du gis kon buñ ne du jóg guddi am koo xam ne dox na ba gis ko mën naa weddi wax ji waaye lu ko génne su ko defee mbokk yi loolu la ñuy waxtu cërale woon ñu ñëwoon ak yéen tey ci ngortaan ñu ngi ñaan yal na yàlla def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ci biti réew mbay njiit réew mi jàmm aar seen ngëm yokk seen imaan takk deri mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot cëram waaye def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal jàmmet ña ci lopitaan ba ku la dellu ci kanam njabootam dàqal seytaan ña caabi faree gannaaw def dara ci poosi ndax ci la bokk jërë ngeen jëf